léegi. yow lan nga bëgg leeral tey. man maanaam damay def théâtre 95 ba tey maa ngi ci mun naan sax ba may nekk xale ba tey si laa dugg ci art di théâtre yàlla def na ma nekk Koungheul di reetaanloo nit ñi gars yi naan ma nga théâtre nii may jàng école di ko def nekk ci classe bi école bi ko def ba benn instant ma bàyyi jàng ndax théâtre. ban classe nga bàyyee. man 4e j'ai fait les bancs jusqu'à mosuma la jël ndaare benn yoon la te ki doon jël ndaare moo feebaroon. nga jël ndaare ma jël ndaare yàlla def na ma xam ne théâtre bi am naa ci avant ndaare nga doon jël daal. non man 2 laa doon jël 3 parce que kii moo doon jël pee Oumy Ndiaye benn gel bi nag Oumy Ndiaye Tanor Ñaa Xaadim Fall waaw man 5e laa doon jël. waaw lu tax bële nga jël ndaare. fee damaa dem ba 4e jànguma nekk ci théâtre di tourner foofu noonu may Yacine Camara maire Koungheul moom ma doon jël di ma tourner loo. ki waroon jël ndaare feebar yow nga jël ndaare. ma jël ndaare parce que benn yoon la boobu. ndaare nga jël daal bon léegi théâtre boobu nga si doon ngay def tey. tax na nga suqaliku am na lu mu la jural. waaw sant yàlla. parce jural na la njëriñ. lu bëri kay. théâtre boo ne nu ñuy wax l'art ne nourrit pas nu ñu koy waxee l'art nourrit pas. yow laay déglu. l'art nourrit pas son moom xaw ma nu ñu koy waxee. ne nourrit pas. non moom kay laaj naa la question bi yow it. ah déet yaa ko wax kay yeggali ko. maanaam dañ ne art du fay. waaw loolu nan nga ko ni nga ko doon waxee. en français. waaw non à suivre la. baal ma ko yow nga jàng ba 4e te mënoo wax benn phrase. si mun naa ko. wax ko l'éducation est un investissement à long terme. waaw mais l'art ne nourrit pas boobu yeggali ko. ma yow laa ko kii parce que serment la comprendre nga maa aara ngi fay man mu may fay man. parce que man bu ma xëyee man heure bu ma xëyee danaa yónnee Koungheul fii ma nekk wari sama yaay dépense. ñaata. 10 000. bés bu ne 10 000. waaw mu def ci 2 jours. bu ko neexee bés bu ne nga yónnee ko 10 000. waaw 300 000 si weer wi. non xaw ma calculer ma ko moom mosuma ko calculer mais. bés bu ne nga dugg si wari bi yónnee sa yaay. barki mun naa ko waat kay boo bëggee. bés bu ne. barki Oustaz Dramé la barki sëñ Mor si Baye Dame. kuy kooku. ñooñu Koungheul leen dëkk ñooy sama sëriñ sëñ Mor si Ibrahima Fafana ñett ñoom ñooy sama sëriñ. waaw ñooñu ngay waatee. waaw man mais à part ñooy sëñ Bamba. kuy waat kay da ngay waat si yàlla mbaa nga noppi. sëñ Bamba mën naa ko. yow sëñ Bamba waxu la nga waat si moom de. waaw nga gis sëñ bi fu mu la waxee nga waat si moom. mais gëm-gëm la dañ ko gëm. non loolu dafa war a demee xam-xam. Sëriñ Touba xam-xam la fi bàyyi. waaw booy wax si Sëriñ Touba moom da ngay indi xam-xam mbaa nga wax leneen. man li ma la yemal si théâtre bi.